installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Hey, des nouvelles pour vous, des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes et il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Hey, des nouvelles pour vous, des nouvelles pour vous. Bonne nouvelle, souriez, parce que l'État baisse les prix de certaines denrées alimentaires, comme le sucre, l'huile et le riz. Et comme d'habitude, les commerçants récalcitrants n'appliqueront les nouveaux tarifs qu'une fois finis les stocks restants. Quand il faut augmenter, ils sont pressés comme la diarrhée, mais quand il faut diminuer, ils trouvent des alibis et traînent des pieds. Voici le numéro vert du ministère pour les dénoncer. À part ça, souriez, c'est le Yono Agnité. Tu t'occupes pas de politique, mais elle s'occupe déjà de toi. Elle s'occupe de ce que tu manges, de ce que tu bois, de ce que tu vois. Alors pour les prochaines locales, inscris-toi avant le 10 juin pour choisir entre quelle main la commune placera son destin. Parlons de l'islam qui a toujours prôné la tolérance, mais depuis le 11 septembre, elle est souvent associée à la violence. Dans cette guerre opposant musulmans et mécréants, l'argument de la force remplace la force de l'argument. Selon un rapport, le Sénégal n'est pas à l'abri d'infiltration de djihadistes comme le Mali et la Mauritanie. Même si nos confréries ne sont pas radicalistes, soyons vigilants, fermons la porte aux discours extrémistes. Pour finir ce journal, allons à Addis Abeba, où toute l'Afrique est réunie pour l'anniversaire de l'UA. En la mémoire de Sékou Modibo Keïta et de Nkrumah, l'Afrique doit être plus forte et ne parler que d'une seule voix. Au lieu de ça, y a que des conflits aux quatre coins du continent. À se demander si on est vraiment libre et indépendant. En conclusion, l'Union africaine est un enfant de 50 ans qui ne prend aucune décision sans son papa l'Occident. Ne zappez surtout pas, le Wolof c'est dans un instant. L'information c'est un chichi, le journal rappé. Ne partez surtout pas, le Wolof c'est dans un moment. La vraie info c'est ici, le journal rappé. jage si leen déglu leen am nañ xibaar indi leen yi neex yeen naqari waaye léppay jëm ci yéen. jage si leen déglu leen am nañ xibaar indi leen yi neex yeen naqari waaye léppay jëm ci yéen. joobee yeeg njaayeen bég neex na loolu suukar ceeb ak dawlin wàññeeku na feesal bool lekk ba suur ak naan ba mandi géex ree jiital koll jam la zëm nga miir ba dootoo xam fu réew mi toll. nguur gi jël na ndogal waaye commerçant yooyu loxal naan foog stock yi jeex rek njëg yu bees yi soog koy doxal. jëwrin jaay jënd na dund gu seer gi foog mu tane ku ci gis ku déggul ndigal wooteel numéro bii ñuy wane. Sénégal ba tey kaaraange réew mi jamono yii ci xel yi li fi woon ci Mali ubbi yoon kenn xamul nu muy mel yi. ndax mucc nañu ci terrorisme frontières yi baa wóor na est-ce que newuñu rax suñu biir sax est-ce que nguur gi sóor na. njàngat yiñ ci am ne foog ñu fagaru li woon ni na ndax réew yi ñu wër ay firnde lañu ku ko foogoon jommi na Al-Qaïda di raam ci ñag bi ndaw yi lañuy otal jóg ci bala ñoo dal wala bés dinañ ñu lottal. xibaar yi bitim réew Addis la ñu dem juróom fukki at ñuy màggal Union africaine 50 ans de nelaw 50 ans de ëbbali 50 ans de défaite dafa mel ni dañ ñu kokkali coow du jëp ñu fay lu ñu amit dañ ñu may suñu réew yi ñàkk fulla far ñu booloo ñoom it gën ñu rey. mbooloo mooy doole waaye mbooloo bi mooy nattu mbooloo bu lay néewal mbooloo booboo jara wattu. ñu wax élection locale palu maire yi liste ya ñu bindoo di tëj ci fukkeelu weer wi faale woo politique moo yor sa gox sa kàrtey sa ngànnaay na nga xam bu baax ki nga koy jox. tëjee foto bés bi yàq yi ci xew yi xaalis ya ñu mayee est-ce que bokk na ci lew yi. sénégalais amul lépp sénégalais ñàkkul dara jomba ñaaw diigal jom yi xaalis yóbbu fur fara. journal rappel la woon xibaar yu wóor te leer Moussa Koumane Moussa Keyti xibaar yu wóor te clair dox daje ci ayu bés xibaar yu wóor te clair fileeg boobu ñi ngi taataani xibaar yu wóor te leer ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu leer. ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu clair.